asalaamaaleykum téléspectateur Probas ñii sa di safoo Probas ñi ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp waaye as damay tàmbali nuyoo ba sama sang ba sama sëriñ ba sëriñ Maxtar Mbàkke ibnu sëriñ Baara Fali di ko ñaanal yàlla baax da yàgg fi loolu tànn ko biir waaye Cheikh Aziz Ndiaye nee naa ko Cheikh Aziz loo wax téere la loo wax alxuraan la waaw loo wax alxuraan la Ndiaye dañ lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ko biir ba sëyri ci liggéeyal Baye Niass sëyri ci liggéeyal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nga àggale ko sakku ñaanal fi yàlla bàyyi ci kanamu taalibe yi ndax ñun dañuy jàngee ci yow waaw kilifa da lay mënal sëriñ da lay mënal lu mu la wax nga dégg si njëriñ waaw wallaahi ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare Ndiaye di siyaare Serigne Saliou Mbacke ibnu Cheikh Salam Massamba waa kër Serigne Massamba Mbacke sama waa kër yooyu maa ngi nuyu di leen siyaare waaye Baye As am na ñu naan maa la tudd sama yoon newu ci sama yoon newu ci waaw Baye As tudd ma ko daf maa fàtt rek ndax koor man damaa ragal koor na ma sekkee jëriñu si gis ngeen ni ma jeexee ci ñaari fan ñetti fan xaw ma ñeenti fan koor yi gis ngeen ni ma jeexee ah sama kër gi poobar yi génn as la rek as sama sonal moo tax sama nuyu groupe WhatsApp bi 1 ba 5 su ma waxee Serigne Cheikh Bousso si Aliou Dieye soxna Mané Gueye soxna Khadija bu Serigne Fall soxna Sophie maa ngi gis commentaire yi tabarakallah kontaan nañu ci yéen ñëpp gis ne ni ngeen jàppee pour Baye As te di ngeen jàppee ba léegi bàyyi bu leen waa groupe 6 ci noonu soxna Marette soxna Ami Mbacke maa ngi nuyu baax di ziar ñëpp Serigne Fallou Dieng borom istixaar El Muxtaar dégg nañu waxtaan bi tabarakallah am na solo as message bi nga ko jox daf ma koy jox dañ ko bu ñu réeru dara waaw taarix bu duggee rek moom la ay message ñu koy sollicité di ko wax ni ko waxtaan nii la waaw kontaan nañ ci waaye lu ci dëng mënu xam ne doomu aadama matu maa ngi jigu lu ci dëng rek lu ci jubut xam ne ni maa xamul dara maa matu lu ci jub rek ndimbal yàlla suñu borom moo tax waaw ndax dañuy la ñu xamas lëf rek la ñuy nettali Baye As démb fa ma daggee démb moo metti ndax dama ma dagg fi may waxee Moussa fi mu nekkee ci pare ba màgg ba war a dugg ci histoire li may récapitulé wax naan Moussa képp ku julli war nga xam histoire yonent Yàlla Moussa ndax 135 fois la ko yàlla tuuti yonent Yàlla Moussa mu jàng xam-xamu gastronomie am xam-xamu science waaw nekk économie nekk ci bala mu yar ko mu màgg nekk doomu pharaon doomu pharaon waaye injustice Moussa bëgg ko injustice Moussa bëggul injustice moom xëy muy génn dugg fi ñu doon liggéeyee benn statue bi ñu doon defar Ramsès di ko jagleel bi mu duggee mu gis benn égyptien dóor benn hébreu bu muy xeex moom mi ngi koy àtte parce que hébreu dafa maroon naan dafa liggéey ba sonn mar naan bi mu mënee naan muy ñaan ko lu koy liggéey mu ne ko dama mar naan dama bëgg naan mu dóor bu ne bu koy dóor ndeysaan ci la Moussa intervenir waa ji dóor ko mu daal Moussa dóor waa ji daan bi mu daanoo yàlla jaarale foofu mu daal di faatu ndax Moussa loxo bi loxo yàlla la day diis bi mu ko dóoree waa ji daanu fa la jaaree faatu yàlla jaarale ko ci moom waaye ko dafa am benn loi bu mu tëral Égypte mooy ku rey nit ku rey égyptien sax du sax nit ku rey égyptien fekk égyptien nga rey égyptien grave mën na la àtte waaye bu dee da nga bokk ci beneen peuple nga rey fa égyptien dañ lay rey wallaay Moussa dóor waa ji daanu daal di dee Firawna war na jàpp leen ko mu daal di daw daal di génn Égypte Moussa génn Égypte jël désert bi di dox ba gis ba seen benn teen fu ay jigéen nekk di sàmm seeni xarit leen jox ñii naan ci la Moussa daal di ñëw jàppale leen ba ñu ko mayee mu naan ba noppi mu jàppale leen rootal leen sàmmal leen mu gaaw lool ndeysaan mu gaaw lool xale yi jigéen ñi fab seen ay xànd ak troupeau bi daal di bis waat seen kër bi ñu ñëwee góor seen papa ni leen yéen dafa ngeen demoon yàggu leen fa ci lañ ko xam ne ko benn góor moo nu dimbali moo nu fekk ca teen ba ñëroon mu xeetal nu muy Moussa bi waaw nekk te góor googu mooy yonent Yàlla Souhaïbou ndeysaan wallaay góor googu mooy yonent Yàlla Souhaïbou ñu présenté ko Moussa bi mu xoolee Moussa rek xam na ni kii moo war a doon yonent yi dañoo dégg bi mu xoolee Moussa gis ko rek xam na ni kii moo ko war a doon moo war a jël relais
ndax yonent yàlla Suhaybu xam nañ ko ci ñu ko xamul bokk yonent yàlla Suhaybu moom moo nekkoon nag waa asaabul laykati waa asaabul laykati yàlla ñoom la yebaloon yonent yàlla Suhaybu foofu la ko yebaloon asaabul laykati mooy commerçant yi nekkoon ci boobu jamono doon jaay waaw commerçant yi doon turiyande doxuñu ci wàllu commerce normal mu leen di woo di leen yee ñi bañ mu leen di yee di leen andiwaat ñi bañ mu leen di wax ñi bañ bi mu wootee ba sonn wuñuñ ko ci la génn wax njabootam alak commerçant yooyu noonu yàlla yebaleen ngelaw ak poussière ngelaw googu moo leen faat ñu waa asaabul laykati ñu war ci jàngee rek képp kuy def commerce war nga ci xool yàlla képp kuy jënd ak jaay war nga ci xool yàlla waaye Sénégal léegi dañuy profité ci événement yokk suñuy marchandise yaa xam chauffeur oto nga yaa xam jaaykatu ginaar nga bu dee laay la yaa xam loo mënta doon Korité baa ngi ñëw fi da ngay gis ku yar ginaar doon ko jaayee 2500 ñu ne Korité bi ñëw na rek nga yokk ko 3500 wala 4000 francs donte am na poids yi mais nga respecté poids yi daf ci am solo alalu ak nga teru yàlla dina ci alal te yàlla na mu naan alagee bëri noonu lay alagee de bu nu yaakaar du alag nan nga doon mbugale noonu lay mbugale da ngay jékki-jékki gis ñu ne marché HLM tàkk na dañoo baal marché zinc tàkk na marché ngelaw tàkk na nga gis magasin yi lakk bizarrement as dama lay wax benn affaire bu graaw Pikine am na benn marché bu fa tàkkoon sam benn jigéen tàntaan cantine bi delloo li fa lakk sa bosam ndax day génne asaka ay millions chaque année ay millions lay génne asaka commerçant war nga respecté liggéey bi loolu dara waa asaabul laykati bi yonent yàlla Suhaybu wootee faale wuñu ko mu génn alal leen yóbbu leen yónni leen ngelaw gi alal leen mu ñëw kooku moo recevoir Moussa ci këram bi mu recevoir Moussa tarbi ko fukki at Moussa tarbi ko 10 ans Moussa di ko tarbiya yonent yàlla Suhaybu di bu xëyee yabal Moussa liggéeyal ko tarbiya du toog ci kër ga rek bu sëriñ bi jullee nga julli kon aas ko mu liggéey bu sëriñ bi jullee nga ànd ak moom julli bu toogee nga toog non kon aas ko liggéey du teraanga tarbiya dafa bokk ci liggéey jox sëriñ bi dafa bokk ci xëy liggéey yoo jox ko ndax moo tax ki la xamal yàlla ki la wan yàlla mënoo koo fay à un jour da ngay gis benn waay bu dugg ci benn sëriñ di tarbiya nga ne ko kii nga dox da lay dofloo loolu la parce que man sax gis naa ci man sax am na sama benn frère bi yaa foog naa dof na ndax bu ma toogee dama gis naa yàlla damaa tiit waaye noonu la ki lay xamal yàlla ba nga egg kooku mënoo ko fay waaw mënoo ko fay léegi nag à nos jours parents yi pour ñoom sëriñ amul sëriñ am na kay ku ne sëriñ gis na nag parfois dama jàpp ne sax à jalousie la ndaxte autant dafa mel ne bàyyi bu njëkkaan respecté du ma respecté wuñ diine waaye daa am ñaa xam ne joxuñu ko woon valeur bu baax ci ñi ma ko sañ wax nañu ma jéggal bàyyi as boo paree nga laaj ma xam ma laaj la benn question nga wax est-ce que am nga tonton bu dul tonton Mouhamed wala papa Mouhamed doo ko dégg ñoom as yi ñoo juddu bàyyi as defar leen tarbiya leen jox leen ñu wér ba egg xam kan mooy Seydina Mouhamed ba luñ am jox ko kooku da nga koo mën a fay nga jóg ne tarbiya topp sëriñ arab na foo ko teg Moussa na woon di jullee ko woor dafa ñëw tarbiya sëriñ Suhaybu safurlaa yonent yàlla Suhaybu da ko tarbiya xëy liggéeyal ko jël troupeau bu yóbbu ko mu liggéeyal ko fukki at waaye ca biir liggéey ba yonent yàlla Suhaybu moom moo bindal Moussa moom moo dicté Moussa Koofi Ibrahima le livre d'Abraham tubaab naa le livre d'Abraham Koofi Ibrahima ngeen dégg ñu jàng sabis marab bi ko Koofi Ibrahima bu Moussa Koofi Ibrahima yonent yàlla Suhaybu moo ko jàngal Moussa moo koy wax muy bind bu xëy day liggéey ji bu liggéey jee comme ni Asi def dem tudd ñoom toog Cheikh Asi mu koy wax bi noonu la woon dara changé wu ci day xëy liggéey ji bu liggéey jee troupeau bi ñëw toog ngoon gi ñu toog ñoom ñaar di waxtaan mu xëy nekk histoire yonent nekk ko Koofi Ibrahima Moussa moo bind moo tax Koofi Ibrahima Moussa moo bind donc Koofi Ibrahima boobu Moussa boo jàngee sabis marab bi ka ca feew saar ba man nag du may tare alxuraan nañ ma jéggal tax taarix laa def su ma taree alxuraan damay dugg ci conférence yi man duma conférence yi juste benn pratique bu ndaw moo ko fàttali leen yonent yàlla Suhaybu Moussa tarbiyo ko yonent yàlla Suhaybu ku tàngoor la ma ci ndokkeel di ci santaat Serigne Touba baax ndax tudde na ko doom mooy Serigne Suhaybu bu ngeen gis yoonu mu ku ne xam ne Serigne Suhaybu ci gënoon tànk ci diine gi parce que yonent yàlla Suhaybu ko tuddee dafa tàngoor tur yàlla la Suhaybu ci la ko Moussa tarbiya
kuufi Ibrahima Moussa bindu Moussa moo bind kuufi Ibrahima Moussa le livre d'Abraham et de Moïse Moussa moo ko bind ba mu ko yóbbee fukki at ya Moussa tarbiya ko ba mu jox ko li mu koy jox pare daf mel noonu as nee na waxtu as fi histoire bi neexee nga koy dagg bi mu ko joxee kuufi Ibrahima boobu xam na ne Moussa mag na mu yëkkati bant ba daal di koy jox Moussa as même rek mu tëj mu ne ko bant bi pour la mu ne ko bant bi sa maam Ibrahima moo ko yoroon donc bant bi maam Ibrahima yoroon Isaaka yor ko Yanqooba yor ko Yuusufa yor ko moom la son bu yor dañ leen nax ci film yi tegal leen wan leen bant bi ne dañ ko dañ fi ñu denc Yuusufa foofu la bant bi nekk déedéet bant bi yonent yàlla son moo ko yoroon moom la joxoon Moussa as nee na waxtu bi jeex na fa laa koy daggee bu subaa jàmm ci beneen taarix ak sa xarit Samba Jabal Samb pour Baye As